il faut que ñu changer mentalité yi bu gisee façon boobu góor gi wax ubbi na sax une porte moom xakim la bari na yu nit ñi di yéene bari na yu nit ñi di ñaan léeg-léeg sax nga gis ñu ciy ñëw di la ci gis duñu jeex di ñëw di wax ak yow di ñëw di wax ak yow ku nekk ak façon ba muy wax ak yow nangam nangam ndax moom lu ci ne dafa am nu mu koy tuddee rek mais du ko indi ci contexte boo xam ni dafay déranger mais indi na ko nag ci fi mu ko sañ a waxe mooy ci cadre Serigne Babacar Sy waaw li xewoon digganteem ak ay bokkam ci famem démarche yañ ca doon bëgg a def ci Chérif Mouhamadinil Habib fa démarche ba jaare ak la mu ca dox jaareele ko ci moom Mansour ba bi mu ca paree ba mu ñëwee ci Serigne Babacar ak la Serigne Babacar joxe comme charte yépp wax na ko fii mais ñaari baat yi mu ci wax rek moo am solo bu njëkk bi mu ni bu ñu ko def ay affaire bennati bennat nañ ko def affaire mbooloo parce que ko wëllëre yi ci aju waruñu xëy xëy rek def yenn yi bàyyi leen ci touche bi udxulu fi silmi kaafa donc boobu mu posé ko waaye ci biir loolu it mu indiwaat baat ba ñu wax ci alaam affaire mbooloo bu fekkee ne day dellu ci fitra kese kese te du dellu ci mantiq jaru ko waaw li mbooloo mi d'accord mais li mbooloo mi d'accord est-ce que lu logique la est-ce que lu logique la moom lay wax ni gis nga wàllu ijmaa indi nañ ko xam nga ci wàllu sharia lu mbooloo mi d'accord est-ce que tey jii mbooloo mi fi teew yépp bu ñu tayoon annoncé tey nii dañuy jël beneen julli yokk ko ci juróomi julli yi est-ce que dina tax mu valable foofu yoonu ijma jëmu fa parce que alkitab moo amee priorité bi bu alkitab pare as sunna topp ca waaw moo tax am na loo xam ni fu mu war a jóge bu fa jógewul bu ñëpp d'accordoon it du tax mu valable waaw loolu mooy tax nag di teey ci yëf yi muy baax waaw bu ñu ko def rek affaire xol affaire mer lu ne simplifier ko li koy rek lu tuuti lay doon mais bu dal amee rek ci lañ koy man jariñoo waaw bu dal amee rek ci lañ koy man jariñoo waaw moo tax kon tabarkalla baat bi mu répété ko nañu sang réew mi te mu ni sang réew nag def di ñaari domaine benn ñu sange ko xol yu set ba ñu sange ko deret te kenn ñaanul yàlla réew mi ñu di ko sange deret donte nag la yaslami sharafu rafiu min al ada xatta yuraqa ala jawanibihi damu mais am na loo xam ne xajatul ci réew mi waaye xol bu set xanaa lu dul ku yàlla xol bu set war na la man yomb waaye nag bu dee xatama allahu ala qulubihim nag loolu mënoo ci dara moo tax seetal xol yi naafile yu bare yeeg kurus yu bare yeeg dikr yu bare yeeg xol bu set rek moom ngay gis Mohammadil Junayd ci ni muy indee catégorie wa dhakirina allaha kathiran wa dhakirat waaw mu ni foog ñoo xàmmee ñi nga xam ni zikr bi mooy orienté seen xol li ñuy werd mooy orienté seen xol
mais am na ñoo xam ni seen xol mooy orienté werd bi waaw moo tax xàmmee ko dafay baax waaw bu ko defee kon nag ñaan yu bare yeeg jàng kaamil yu bare yeeg aayul waaye am na lu gën a simple loo xam ne mën na déclencher lu kenn dul fo waaw li ñu bëgg yépp yàlla def ko mais itam wolof nag moo wax ni ki la sut nga ni ko njool mi mais dara newu ci waaye nangul naa ko ñëpp mais bu dee diw moom abadal abidin ah ko nit abadal abidin it li fi ne du fi jóg waaw kii toog fii bii borom jàllaaba bi fii am na loo xam ni ku ko ci boolewul coow li day bare rek li ma leen wax xam naa ko waaw waaw ndax xaaj Bachiru Jaañ ñu koy wax Sëriñ Ndakaaru moo ko waxoon fii bés moo ko fi njëkkoon wax ni Cheikh Tidiane ne woon na nañu sang réew mi lay sang réew mi nag moom xam na ko te it mën na ko Bachir Jaañ a ko wax fii nit ñëpp dégg ko waaw ma daane kon nag waaye am na ñu nga xam ni bu jaxas baree dañuy teey waaw bu jaxas baree rek ñu teey waaw waaw ida kasura zubabu ala taamin nag rafaatu yadi wa nafsi tashtahi loolu mooy indi yu bare waaw am na ñoo xam ni añaanuñu soxaruñu yéenewuñu kenn lu ñaaw waaye itam nag buuxante ak xëccoo xamuñu ko waaw lu ne dafay jaar ci yoon rek la cay farata ñu def ko la ca dul farata ñu bàyyi ko waaw boo defee kon nag bëccëg bi dem na waxtaan amu fi woon sax place parce que li doon njëriñ nit ñi ki ko war a génne na ko biig na mu ko génne woon at yi passé te ñuy ñaan yàlla ay ati at yàlla di ko may wér muy taxaw ci kanamu ñi mu am moo waxee ñi mu am nag wàllu daayira taxul wàllu tariqa taxul am na koo xam ni ñépp a ko bokk waaw wa tabaarakallahu bu ko defee nag ñoom seen mbir lu yéeme la ba ci baat yi mu doon wax ndeysaan ci mag ñi kenn ku nekk ak seen façon tàggoo ñetti fan avant Serigne Saliou di wuy ji boromam dama ñëw mu ni ma Moustapha ma ni ko la béykat mu ni ma man daal biig dama gis ñetti hélicoptère mu ni ma couleur argentée bi ñu am mu ni ma du hélicoptère u fii mu ni ma couleur argentée bi ñu am hélicoptère u fële la mu ni ma du hélicoptère u fii mu ni ma bi ñu naawee ba ñëw wàcc hélicoptère u fële la mu ni ma benn nit moo génne ci hélicoptère bi mu ni ma bi ñu naawee ba ñëw wàcc mu ni ma benn nit moo génne ci hélicoptère bi rek ñoo fekk ma fi ma taxaw dafa am lu ma santoon Serigne Saliou kat ma def naa ko ba noppi waaw ma noppee nag mu ni ma dawal ma ci sama doom ma santoon ni ma naa ko ko defal ba def naa ko ba noppi nga wax ko ni kon ma noppee nag mu ni ma maa nga ca yoon dawal ma ci sama doom boobule Cheikh Tidiane waaw nga wax ko ni kon na ma ñaan gi dab maa nga ca yoon ñetti fan lañ ci fekk Serigne Saliou di borom waaw waaw pour wax la boobu kóllëre ñetti fan fii lay ak Serigne Saliou loolu xew borom waaw sore na pour wax la boobu kóllëre li Malick wax ni fii lay am
xamuloo lu xew waaw ni sama mbokk ma sëriñ Moustapha Saliou waaw li Mali wax itam dafa wax ni njaal mi moom moo ko moom ni sama mbokk ma sëriñ Moustapha Saliou gi léppam la dañ koy yónnee njaal mi dafa wax ni njaal mi moom moo ko moom maître Madické mi fi nekkoon bi léppam la mu nekk yóbbante Bada ni ko waxal ma maître Madické ni ko maa ngi ko jàll Madické mi fi nekkoon biig bi ma yóbbante Bada ni ko waxal ma maître Madické ni ko maa ngi ko jàlle Serigne Saliou ndax ku moom ku ko soppoon la mu tontu Bada ni ko boo demee ni ko ñun ñoo ko war a jaal mel ni loolu cofeel ndax ku moom am diggante ko soppoon la moo tax ak suñu kilifa ba cofeel googu di ñu mel ni loolu cofeel googu bàyyi ñi fi toog am diggante Serigne Saliou ak suñu kilifa Mouhamadul Mokhtaril Konti bii ba cofeel googu di ñu yóbbaale loolu moo fi bàyyi ñi fi toog ñëpp mën a nekk yaa nga fa nekkal fa ñëkk des Mokhtaril Konti bii ko góor gi waxe ci diggante Cheikh Ibn al Arabi ñoom ñëpp fu fi nit mën a nekk yaa nga fa nekkal fa ñëkk des Xaadir kay nekk ni ko góor gi waxe ci diggante Cheikh Ibn al Arabi ak loolu ku ko dindi ci réew mi nit ñi duñu dem nekk ca tariqa Xaadir kay nekk ca tariqa Tijaan ñuy def seen échange yu xalwaat boole loolu ku ko dindi ci réew mi nit ñi duñu dem di am diggante fu ne ak la yàlla sédd échange la yàlla boole lu war a dugg lu war a te du teree nag benn pont di am diggante fu ne kër yi ñu am yëpp échange bi am ngi ci biir lu war a dugg lu war a génn jataay yii lu ko dàqaamul waaw ndax kër yi ñu am yëpp ñu ngi ci biir tànt bi waaw jël tariqa Cheikh nañu tàllal fa ñu nekk rek Fatiha dawal seen yéene ñu jox leen ko ci ndigalu Seydi Cheikh Ahmed Tidiane koy def ñaan bi inshallah defee rek ñu bëgg a jël tariqa Cheikh nañu tàllal fa ñu nekk rek ñaan bi yëpp inshallah dawal seen yéene ñu jox leen ko ci ndigalu Seydi Cheikh Ahmed Tidiane bismillah ko defee rek bu ñu paree rek def ñaan bi boole yëpp ñaan beeg ñaan bi yëpp inshallah dugalaale yëpp inshallah kon ñuy jël werd bi nañu tàllal bismillah da ko ne jàng fatiha jàng alam nashrah jàng ayatul kursi jàng falaqi ak naasi ak salaatu ala nabi bu waay jàng fatiha hadiya yonent bi ñu dugal ci alam nashrah jàng ayatul kursi jàng falaqi ak naasi ñaanu ak salaatu ala nabi bu waay ñaanu tukki def ko hadiya yonent bi ñu dugal ci yëpp nag barke yonent bi barke passeport yeeg yu ñu am bindukaay yeeg ñaanu yàlla barkeel feebar yeeg ñaanu tukki yeeg yëpp nag ñu jàng ñaan yéene rek ci barke yonent bi barke kilifa yu baax yu ñu am yal na yàlla nangu ko yàlla barkeel yëpp ci barke la ko yàlla mottali kon nag ñu jànge ñaan gi bismillah